أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi fi teew yépp ginnaaw bi ñu santee sunu boroom di julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam te di leen ndokkeel ci guddi gi nga xam ne ñi ngi daje di fàttaliku ak a ñaanal ak a taasu ci barket nitu yàlla ku màgg, ku bari ay cër, ku yaatu mbir te bokk ci keno yi nga xam ne ñoo gën a rëy ci diine lislaam, muy maam Borom Saam Sëriñ Maam Mor Jaara radiyallahu taala anhu wa nafa'ana bi barakati. ndokkeel yooyu nag ñu ci jiital sëtam yu baax yi nga xam ne ñoo taxawal guddi gi fii ci kilifteefu Sëriñ Seex Mbàkke mi sama wet, di kenn ci ñun, di suñu lépp, ñu bokk lu bare bari te sëriñ bi itam booleel ñu ko boppam, te loola waxtu wu nekk dañ koy gën a sàmm, day gën di rafet ba sëriñ Saalihu mii di doomam taxawal guddi gii fii di ko ci ndigalam dundal loolu ñu sëriñ Saalih boole woon rek moo tax saa bu guddi gi ñëwee moo dañu ci jox cër bii nga xam ne moom lañu ci jox. kon loolu itam ñun tam ñu ngi koy gën a jokk di ko gën a fas yéene gën a rafetal, di ñaan suñ borom sàmmal ñu ko ba faw. di nuyu itam sëriñ Seexuna Mbakke di ko ndokkeel ci bisu maamam bii moom itam, te di ñaan suñ borom sàmm ko te yàggal ko fi lool te mottali mbooleem ay mébitam. moom itam wax dëgg yàlla ku rafet ak jëflante la te am yéene yu rafet, ñi ngi ñaan suñ borom sàmm ko ba mottali yépp. kon sëriñ Saalih nuyoo yi nga xam ne ñu ngi ko jëmale ci ñi fi teew ñépp ak mbokki dëkkandoo yépp, ñu ngi koy teg ci sa loxo ak ndokkeel yi nga jot lii ñu ko ñépp. muy bis boo xam ne bisu fàttaliku la. ki ñuy fàttaliku nag di sëriñ Maam Mor Jaara Borom Saam, day koo xam ne diine jëpp la ëmbal njariñ, nga xam ne kon képp kuy dund diine soxla woo nga jaar-jaari Maam Mor Jaara ngir mën cee jariñ. loolu tax na nag tey jii ci ren, ginnaaw biñ jokkoo ak sëriñ Saalih ci waxtaan wi niñ ko war a tëralee, ñu tànnoon temu jullit dëgg nu muy mel. ndax ñoom nit ñu baax ñii li nekk ci seen ginnaaw lépp mooy dund ak njullit dëgg-dëgg. ndax ak njullit dëgg-dëgg ak murit ci biiram la nekk. kon mënee su te doon murit te doonoo jullit dëgg-dëgg, mënee su te doon jullit dëgg-dëgg it te doonoo murit ci maanaa mi nga xam ne mooy maanaa alxaqiiqi, maanaa dëgg-dëgg. kon jullit dëgg-dëgg danañ ko xamle ay melokaanam nu muy mel
ak sàmmoonte gi nga xam ne jullit war na koo sàmm bokk gum bokk ak mbokkum jullitam. ñeenteelu tom bi mooy jullit itam lan la war a wattandiku ci ay gàllankoor yoo xam ne mën na koo génn ci am jullit walla mën naa mànkil ak njullitam. tomb juróomeel bi mooy jullit dëgg-dëgg nag lan la ko suñ borom di xaare ëllëg ci ay ngëneel ak i daraja ëllëg. thème boobu nag boo gisee ñu tànn ko dañoo bëgg a xamle ne Sëriñ Tuubaa lislaam ju wér la indi, moo tax ñi àndoon ak moom te maam borom saam mii bokk ca, sëriñ bi daa jël lislaam dëgg-jëgg di Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dund te yaroon ca saxaaba yi, loolu la Sëriñ Tuubaa delloo si waat ñi nga xam ne ñoo toppan ci ginnaawam ñépp mu def leen ni Yonent bi defoon saxaaba yi ridwanullahi alayhim. moo tax tey buñ la waxee jullit dëgg-dëgg da naan xanaa kii am murit rek lay wax. ne ko sëriñ bi jàngalee nem ci yaree maam borom saam mi ñuy fàttali itam melokaanu jullit bu ñu wax nga gis nim ca nekk ca bopp ba nga xam ne moom lu nekk lu baax lu nekk borom saam ca bopp ba la nekkoon. moo tax keroog ba mu nelawee sëñ bu mag bi yebal sëñ Mbàkke Buso mu taxaw ko, da koo seere soo xam ne dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ba mu fi bàyyi ko ba tey jii ñi ngi door a tiim jëmm ju mel ni néew bu mel nii ñu ngi ko door a tiim. loolu nag dimension la boo xam ne Yonent ba fi jógee booboo ba yàgg na de, lu ne jaar na fi, ku ne jaar na fi. te sëñ Mbàkke Buso ni mu sàmme, ni mu ragalee yàlla ak ni mu xàmmee te ràññee, mu tiim borom saam ne jëmm ju mel nii ca Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko gëj a tiime di ko jullee. Yonent bi nag ku ñuy mel di ko tudd dangaa mel dëgg-dëgg jullit bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon. te sëñ Tuubaa ñëwoon yeesalaat ko ba képp ku ànd ak moom ngay tudd muridullahi mooy ku bëgg yàlla. ku bëgg yàlla nag mooy jullit dëgg. kon loolu bokk na li tax ñu tànn woon thème boobu. bu ñëwee ci xam la jullit dëgg-dëgg te arab di ko wax al muslim, muy koo xam ne dafa nangul yàlla. jullit dëgg-dëgg mooy ko nangul yàlla, ndax al muslim ñu ngi bàyyi ci koy ci aslama mooy inqaada, ko nangul yàlla. ko nangul yàlla nag ñetti melokaan moo koy màndargaal. ñetti melokaan yi léeg-léeg ñu jël benn bi jublu ci ñett yépp. li waa balaaxa di wax ne tasmiyatul ismi bismi jinsihi, danañ jël wenn tur tudde ko aw xeet. moo tax ku nangul yàlla ñett bi koy màndargaal mooy da ngay gëm yàlla. gëm yàlla nag liggéeyub xol la, ci xol lay nekk. xol mu ne su ko xar di xool ba xam kii gëm na yàlla wala déet, waaye nag la ca topp ci melokaan yi mooy li ci xol bi li koy màndargaal mooy li yàlla digle da nga koy def, li yàlla tere da nga koy bàyyi. bu dee ki nga xam ne gëm na yàlla la ñuy wax muumin, di ko jamoo muuminuuna wala muuminiin, nga gis lu bari alxuraan di ko tudd. ki nga xam ne nag ginnaaw bi mu gëmee yàlla ba noppi nangu naa def ay ndigalam bàyyi ay tereem, ñu ko tudde muslim. moo tax nga gis baatub julli rek ñu ne muslim kese, waaye muumin dugg na ci biir, muhsin tamit dugg na ci biir. waaye ginnaaw bi nit ki gëmee yàlla ba noppi te def ay ndigalam bàyyi ay tereem, am na melokaanu ñetteel mooy da koy def te yàlla tax. kooku mooy muhsin, def ko defin wu rafet
def ko defin wu sell wu teey te yàlla rek tax mu di ko def. kon ñett yii mooy dajaloo tudd ak njullit te mooy gëm yàlla gu sell, topp yàlla gu sell waaye rafetal toppin wa ak teggin ya toppin yàlla ak yépp nga sàmmonteeg moom. ndax suñ borom day ku sell ku kawe koo xam ne lu rafetut waxu ci dara, lu sellut waxu ci dara, ndax moom jëmmam lu sell rek la yàlloo. moo tax loo ko jëfal te sellul amu ca soxla. moo tax sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba. ñetti melokaan yooyu nga xam ne moo ëmb ak njullit dëgg-dëgg moom la Sëriñ Tuubaa di jàngale ci tasawudu zixaar di wax na diine ji ñett la, ñetti xaaj la, ñetti pàcc. aqsaamu diini rabbina al imaanu wa ba'dahu al islaamu wal ihsaanu. nga xam ne kon képp koo xam ne gëm na yàlla kese te defut li yàlla digle bayul li muy tere, kooku gëmam googu du ko jariñ lam ko war a jariñ. waaye képp koo xam ne gëm na yàlla mi ngi def ndigali yàlla yi di bàyyi ay tereem waaye sellut, defin ya sellut, bàyyi tereen wa sellut, amuti teggin, kooku it ba tey gëmam googu ak topp googu muy topp ndigal di bàyyi tere lam ko war a jariñ dana des. waaye képp koo xam ne tëb na ami teggin te topp du yàlla itam gëmut yàlla, kooku it ba tey du ko jariñ dara. kon ñetti melokaan yooyu yëpp day daje, muy gëm yàlla gu sell te rafet, topp yàlla gu sell te rafet, bàyyi tere yàlla yi bàyyi gu rafet te sell te jëmmi yàlla rekk tax. moo tax ba nga xamee ne am nañ ñu ay caaxaankat yu ñëw jàpp ne mën nañoo nax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw na ko ñun dañoo bokk ci sa kuréel gi, ay jullit dëgg-dëgg lañ. yonent bi bëgg lool ci loola. suñ borom mi nga xam ne moom dara ump ko xol lay gis, suñ borom moo informé yonent bi na ko ñooñ laa dañoo gëm waaye gëmuñu. qaalatil a'raabu amanna, suñ borom na ko xul lam tuuminu walakin quulu aslamna wa lamma yadxulil liimaanu fi xuluubikum. ñoom dina ñëw noonu la gëm nañ waaye nee leen gëmuñu, waxuñu dëgg. dañoo ñëw nii rek li nit ñi def ñu di ko def ci kaw gi, waaye nag aggul ci seen xol, yàlla taxul ñu di ko def, yàlla jaralu leen ko sax. ndax gëm googu ñuy wax ne dañ koo am aggul ci seeni xol. kon loolu di wane rek ne ak gëm moom balaa topp yàlla gee jëriñ, gëm gi day nekk ci xol bi sax ci. ñi nga xam ne tam dañoo wax ne dañoo gëm di topp yàlla waaye amuñuy teggin, rafetal luñ topp yàlla ga sell luñ ko, yàlla taxut, ñooñu yi suñ borom daa feeñal seen secret. ndax dana yonent bi am na ci mbooloo mi ñoo xam ne bu ëllëgee seen jëf yu ñu jëfoon bari na lool ci lu baax, lu ñuy yëngu lu baax, waaye bu ëllëgee lépp ak day neen, dañuy perte. loo tax ñuy perte? bañ koy def sellut, bañ koy def yàlla taxut. teggin lim laaj yépp amuñu ko woon. moom lay wax ne allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'a. kon li yàlla soxla mooy ko amee ñetti melokaan yooyu nga xam ne mooy wane ak jullit dëgg-dëgg. waaye ja ca des ak naafeq lay tudd, te loola moom mooy yées sax ak yéefar. moo tax ñetti melokaan yooyu rek la alxuraan tudd ci njëlbeenug sóoratul baqara. ñett ñooñu rek, ñu gëm yàlla ci kumpa, wa yuqiimuuna salaata allazina yuminuuna bil ghaybi, mooy ñu gëm yàlla ci kumpa, nga xam dañ leen di woo ci yàlla rek, duñ fi nekk naañ wan leen ñu yàlla ak arina allaha jahratan jañee doon wax duñ ko wax, ñoom dañ leen woo ci yàlla rek ñu gëm. waaye wa yuqiimuuna salaah, wa yuqiimuuna salaah mooy ñuy topp yàlla, ndax julli moo gën a màgg ci xeet topp yàlla yi. kon bu ko tuddee yeneen topp yàlla yëpp mooy lislaam. kon yuminuuna bil ghaybi mooy iman, al islam nag mooy wa yuqiimuuna salaah wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun
doon na loo xam ne nii rafetal rek mooy tax nit ki mën koo def moom itam mu duggaale sellal ak xeeti teggin ñi nga xam ne yëpp moom la alxuraan tënk foofu. kon loolu mooy xamle ak njullit. melokaan yi nga xam ne mooy melokaan jullit nag moom itam alxuraan moo ñu ko wax. day wax ne innamal muminuuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. dana innamal muminuuna ñi nga xam ne ñoo gëm. innama nag buñ ko waxee jumtukaayu takk la nga xam ne loolee rek mooy li am. ñi gëm daal jullit ñi dëgg-dëgg daal mooy ñi gëm yàlla gëm ab yonenteem tamit dëgg ci seen xol amuñ ci génn sikk sàkka ak génn nattable. te gëm moom ku ko def lay màndargaal ne gëm na mooy lay def santaane yàlla yi bàyyi tere yi. lay màndargaal ne santaane yàlla def bàyyi tere yàllaa tax itam da koy sellal ba noppi nag seen alal ak seen bakkan yépp di jeex ci yoonu yàlla. mu ne ñooñu ulaayika humu saadiquun ñooñ ñooy dëggi ay jullit. gis nga murit saadiq ci saadiqoona jooju la ko sëñ bi jëlee ndax murit saadiq itam ni ko sëñ bi jàngalee ci ñeenti melokaan yooyu boo ko xoolee yépp rek day duggaat ci gëm gi nga xam ne moom la jaam bi di gëm boroomam te mu dëggu ci moom. ndax sëriñ bi nga xam ne moo dox sa diggante ak sa borom na sëñ bi waxee ne da nga koy topp ko da nga koy jàppe muy topp yàlla. na sëñ bi waxee ne da nga koy bëgg ko da nga koy jàppe ne mooy bëgg yàlla ci yow. ñàkk gaa diingat ànd ak moom ci lépp loola it day wane rek sa gëm yàlla ak sa wóolu yàlla ne yàlla moo yónni yónnante bii bu fekkee yónnante nga dajal. bu fekkee dajal yónnante itam yaa ngi dajal nituk yàlla nga gëm ne kii nituk yàlla la koo xam ne li muy jëf ak li muy soppaxandiku lépp ci diglu boromam ak tànn ak boromam la koy defee. loolu moo la mën a jural lu mu def rek nga ànd ceeg moom doo am lenn loo cay di ngat xam gum xam ne itam moom moo xam yoon wi moom nitu yàlla ki nga àndal yow ñàkk xam bokk na ci li la booleeg moom tax na ba doo am ak tànn salabul ixtiyaar door a dikk doo am genn tànn da nga koy bàyyi rek mu di la tànnal fu mu la jaarloo nga jaar fu mu la teggiloo nga teggi. nga xam ne kon da ngay gis melokaani murid saadiq yépp ndeke kon melokaani ab jullit dëgg-dëgg rek lay doon. mbir nag lu ca nekk rek dëgg-dëgg baa am solo. gis nga suñ bagage yi ñuy jaay ci place yeeg magasin yi nga xam day am royal ak pire gis nga royal nit ñi waxuñ ci dara kuy jënd naan ah mbaa du royal bi. suñ borom itam jullit pire la soxla sëriñ bi itam murid saadiq la soxla waaye royal baaxut ci ni mu bone ci marchandise ne la bone ci ak njullit ne la bone ci ak murid. kon ni nga bëggee sa bagage yépp doon qualité bi gën ci qualité yi na nga xamee ne suñ borom noonu la bëggee jaamam yi nga xam ne ñoo gën ay qualité ci jaamam yi te mooy ñuy dund ak njullit dëgg-dëgg wala nga ne ak murid dëgg-dëgg. moo tax kon lan lu nekk nga fas yéene ku xam ni royal ak pire moom bu fekkee da ngay commerce daan la nax ba tàyyi bu fekkee da ngay jënd bagage daan la nax ba tàyyi lu ne daan la ko jural. ku xamut ak njullit dëgg-dëgg wala ak murid dëgg-dëgg itam gis nga lu mel noonu rek mooy doonaat sa misaal. naxu dana yomb waru dana yomb sonn te doo jëriñu dana yomb nekk nga xamee ne ki jënd royal ñëw moo doon a am at ak moom bu am weer rek yàqu te bu dajee wut ak kooku yi ma nga ko jaayee woon prix pire nga xam ne kon loolu li ci nekk ci ak perte loolu lépp day misaal rek ñàkk a xam ak jullit dëgg-dëgg ak ñàkk ko dund li mën a jural nit ki ci ay ngaañ li mën a jural ci nit ki ci perte. sëñ Tuubaa nag ñi mu àndaloon foofu la nekkoon ak ñoom ndax sëñ bi mu sañcee bi mu wootee yoon wi mag ñi ko njëkk a topp gàllankoor yi bari ñu ci bari seen mbokk di leen gàllankoor buuri addu yi ni itam jàpp ne bu nit ñi demee topp sëñ bi duñu amati ay dak te loolu day ci daaneel seen góor ñoom itam ñu leen di gàllankoor
gàllankoor yi du jóge ci wet gu nekk sëñ bi daf leen a xamle ne saxaaba yi ci boppam ñooy seen bàyyi ci diine te liñ daj dajagu leen ko kon sëñ bi mi ngi leen di wan ne man ak njullit dëgg-dëgg rek laa delloo si waat na leen saxaaba yi nag yoon wan jaaroon na yonent bi yoon wan nangoo woon a jaar yonent bi jaarale leen ci mooy yoon wii ma indiwaat képp ku ci jaar na saxaaba yi nangoo woon a topp yonent bi nga nang mu ko toppee la yonent bi sallallahu alayhi wasallam defaloon saxaaba yi danaa la ko defal. Maam Mor Jaara mii ku xam ay melokaanam ak jikkoom buñ tuddutoon turam di ko waxtaanee saxaaba buñ fa teg da nga ne xanaa ab saxaaba bu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ daan waxtaanee. loolu nag mooy ci ngay déggee waxe sëñ Mbàkke Buso jim waxoon ne la dale ci rasulullahi ba sëriñ Mor Jaara di nelaw day gisuñu fi ku mel ni moom kon day wane ne ñi mel ni moom mooy ñi àndoon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon loolu la sëriñ bi indi woon muy ak njullit dëgg-dëgg bokk naa ci melokaanu njullit dëgg-dëgg innamal mu'minuuna allazina iza zukira allahu wajilat qulubuhum wa isaa tuliyat alayhimu ayatuhu saadatuhumu imaana wa ala rabbihim yatawakkaluun ba wax ja jeex foofu it dafay wax ne jullit dëgg-dëgg am na màndarga mu koy feeñal mooy fuñ tudde yàlla xolam jàq maanaam jullit dëgg-dëgg xol buy dund lay yor nga xam ne tey fuñ ne yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wala nitu yàlla nee na loolu day daal di dugg xolam ci sens loolu mooy wajilat qulubuhum moo tax nee na fu ñu jànge aaye alquran yi wala ñu jàng waxe yonent bi wala waxe borom xam yu dëgg yi da nga gis loolu da koy yokk pas-pas da koy yokk ak njàmbaar da koy yokk ak gëm yàlla ak dolli tënku ci ndigal yàlla ak bàyyi tereem loolu yi nga gis moom bokk na ci lii wane ne kii jullit dëgg-dëgg la waaye jullit boo xam ne ñi ngi waxtaanee yàlla waxtaane gaa waaye yàlla la ñuy wax dara dugg la ca boobaa moom bu ak jullit amee piir amu fa ak royal moo fa nekk fu ñuy tudde jànge aaye alquran waxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe sëñ bi loolu it dolliwu la dara comme waxtaan yi léegi ñu def ci màggaleeg yooyu ku ca jógee dolliwu la dara loolu la muy màndargaal mooy xol buy dund bii màndargaal ab jullit dese naa nekk ci kooka waaye mbokk yi ak jullit kum nekk ci yow sa xol day dund xol buy dund nag fu mu déggee lu bàyyi koo ci yàlla wala ci nitug yàlla da koy téye da koy dolli koo da koy yokk loolu moo tax mu teg ca bokk na ci màndarga jullit ñi nga xam dañuy taxawal julli liñ am dañ koy joxe te ci yoonu yàlla te yàlla rek tax nga gis foofu it sëñ bu mag bi nim génnee melokaan yooyu xam nga isa zukarallahu wajilat qulubuhum xol bu dund ni ko sëñ Tuubaa delloo si waate ci lislaam ndax sëñ bi muy ñëw jamono mi yeesal si lislaam boobu fekk na nit ñi dañuy jàng waaye nag njàng mi duñ ko jëfee niñ ko war a jëfee ba tax na daanaka seen xol dara lu ciy dund bëreetut moo tax nga gis ko daan mokkal alxuraan di ko caaxaane ak alxuraan ni mu toll xam nga loolu xol bu dundut la tekk nga gis ku daan jël kaamil alxuraan sax man koo geenoo ku ma saana jàng xam-xam tiitar rek nga koy def di ko daraja woo ñu lay teg ca kaw waaye nag melokaan yi nga xam ne moo ca nekk moom yooyu yëpp day des loolu lépp nag bi sëñ bi ñëwee gis nga nim delloo si waatee dëgg-dëgg njullit googu ndax sëñ bi lim njëkk kii mooy fexe ba xol yi dund moo tax nga gis sëñ bi fu mu masaan di waxee murid yi dañuy aalu fi na aalu ak daanu yooyu yëpp ci xol bi dund moo koy jur xol bi dund boobu nag day wane ne ndax suñ boroom dafa waxoon ne man day xajuma ci suuf xajuma ci asamaan waaye xolub jaam bu ma gëm nag xajoo naa ko kon moo tax xol bi bu dee dund rek luñ wax ci suñ boroom loola day daal di yëngal xol bi ndax xol bi day doon xol boo xam ne day dëkkoo suñu boroom subhanahu wa taala gis nga it melokaan wa ca topp ni ko sëñ bi delloosee xam nga sëriñ Mor Jaara bu ñu waxee ne
da daan jullee téeméeri rakka fi ne loolu xol buy dund boobu noonu dana jural nit ki ak cawarte jural ko ak bëgg lu baax ba li ngay def ci lu baax doo ci am frontière doo ci doyal xol buy dund mooy indi loolu foofu ngay xamee nag kon dimension bi sëñ Mor Jaara nekkoon ci xol buy dund ndax yow julli ñeent rakka julli ñaar rakka julli juróom benn rakka fi ne xol bu dundut li la koy xamal mooy ñi seen xol dundut fi ne nii daw ñaari kilomètre moo leen gën a yomb ci julli ñaar rakka mën nañu nekk fii wadd cëpp ba ñàkk tooy xepp waaye boo leen bëggoon a jàngaloo wenn saar wala genn xasida wala nga julli loo leen ñaari rakka dañ mel ni asamaan si nga bëgg a sëf ci seen kaw loolu la koy waral mooy xol bu dund moo fa nekkul waaye xol buy dund moo mën a jur nga ñu naan sëñ diw day xëy wàcceb kaamil nga xam ne wàcceb kaamil ay fan ñu ko daan def ñu ne day xëy wàcceb kaamil day fanaanee julli day julli na téeméeri rakka loolu li koy waral mooy xol bu dund bi fi nekk moo def ci nit ki pas-pas ak pëstéef ak bëgg goo xam ne li ngay def doo ci doyal téeméeri rakka moom ko ne xam na ne ku ko def ci guddi ga day jeex takk moom nga xam ne kon loolu kon mooy li muy tekk mooy guddi gépp rek moom da ko daan taxaw di ko naafilaal boroomam loolu te gis nga loolu lim jur gis nga itam aaya ba la ca topp allazina yuqimuuna salaata nga gis sëñ Mor Jaara ne meloon ci julli waxuma la julli farata waaye jullig naafila nim ci meloon ci taxawaay ba guddi gépp téeméer rakka dana ko ci julli waaye maa razaqnaahum yunfiquun ja ko aaya ba daanale mooy dañu jël seen alal di ko dundale ci yoonu yàlla sëñ Mor Jaara nettali nañ ne këram guddi gi dañ koy fanaanee dundal ndax moom mi ngi ak ab dogam muy téeméer rakkaa yi muy julli ci guddi gi waaye képp koo xam ne yilifoon na la nga nekk ci kër gi bu guddee daan la jox ab dog boo xam ne yow moom ngay dundale guddi gi waaye loolu nag da ko boole woon nag jël alalam di ko def ci yoonu yàlla ndax nee nañ guddi gu nekk moom faaw dana defar ay xéewal yu bari yoo xam ne ci alalu boppam lay jóge ngir ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër ga ak jaamu yàlla ya fa nekk yëpp ak waa dëkk bi ñëpp sëñ Mor Jaara di jël wërsëgam di leen ko dundalee ngir wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun jooju nga xam ne day wane ne dëgg-dëggi ab jullit mi ni nii moo tax alxuraan teg ca na ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan ñooñu nga xam ne ñoo am melokaan yooyu ñooy jullit dëgg moo tax lam ca teg rek la leen suñ borom di xaare nag mooy lahum darajaatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim bu ëllëgee ay daraja yu kawe ma ngi leen di xaar daraja yu kawe yooyu na nga xam ne moo tax suñ Mbàkke Buso seereel suñ Mor Jaara darajaam ju màgg jooju nga xam ne moom la am waaye itam njëggalu yàlla mi ngi leen di xaar waaye wërsëg wu tedd seen diggante ak seen borom mi ngi leen di xaar bokk na ci melokaan yi nga xam ne melokaanu jullit dëgg la ne ko alquran waxe innamal muminuuna allazina amanu billahi wa rasulihi wa isa kaanu maahu ala amrin jamiin lam yashabu hatta yastasinu nee na bokk na ci melokaanu jullit dëgg te gëm yàlla gëm yonent bi mbir mu nekk nag bala caa def dara da ciy diisoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ñu doon dund ak moom ñoo mën a diisoog ñoom waaye jullit yëpp ni ñuy diisoog yonent bi ginnaawam mooy looy def ak looy wax nga xool ci na ko yonent bi jàngale woon nga dëppale koog loola boobaa loolu mooy diisoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bokk na ci moo tax nga gisoon mag ñi àndoon ak sëriñ bi te suñ Mor Jaara bokk ci ñu nekk ca bopp ba daawuñ def dara te diisoo wuñu ak sëñ bi néewut ay fuñ koy waxe ji borom saam gannaaw dem na fu ñu jëm nit nag bu demee ñu naan fu ñu jëm moom kon li muy tegtal rek mooy faj ko ci aajo bu mu doonoon faj ko ci aajo njëriñ lu mu ëmboon yërmaane ju mu doonoon ci kaw suuf njëriñ lu mu doonoon ci kaw suuf tax na ba kenn ku ne ci ñoom sa xasida da nga ci tudd ñaar yii muy ay fu ñu jëm cëy bu fekkoon ne faatu nangu na bu ñëwalee
ku mel ni sëñ Mor Jaara ñu jox ko yeneen bakkan te bàyyi ko fi yu mel noonu rek la ñuy wax. kon day junniy bakkan sax jara nañ ñu joxe ko te sëñ Mor Jaara moom des fi. kon loolu la muy tegtale rek mooy aajo joo xam ne doon na ko fajal jullit ñi seeni aajo ak wuñ ñi goo xam ne dana ko firñil seen njàqare ak sutura soo xam ne ëmb la du ne la ko. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jullit dëgg-dëgg ba tey jullit rekk mooy mbokkam bokk na ca la koy màndargaal du ko war jullit du war moroomu jullitam jullit du wax lu amul moroomu jullitam mooy du ko fen jullit du seetaan moroomu jullitam daal ne jullit bu ne sa mbokkum jullit mu ne alalam araam na ci yow lu dul loo amee ci anam gu dagan ab deram araam na ci yow deretam araam na ci yow. loolu it nga xool sëriñ Mor Jaara ni nga xamee ne ni la doon waxe jullit ñi dëgg di leen teg ci yoonu dëgg ni mu leen doon sàmmale seenu der li mu doon sàmmale seen alal ak ni mu doon ñoŋale seeni deret loolu lépp nga gis ko kenn ku ne mu jox la sa wàccuwaay kenn ku ne mu jox la martaba ba tax na loolu taxoon na sëriñ Mor Jaara jëmmam wàccuwaay la woon këram wàccuwaay la woon barab la woon boo xam ne fu waay mas a jaaxle boo fa demee tàggale ko sa jaaxle googu. lislaam nag bëgg gum bëgg jullit ñi sàmmonte ak ci seen diggante loolu moo tax yu bari mu di ko araamal ci diggante mu araamal ko ci ab jullit ngir bëgg rek mu sàmm mbokk gi dox digganteem ak jullitam. boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan laa taxaasadu bu leen añaanante li tax mu araamal añaan mooy jullit bu ne daa bëgg mu yéene mbokkum jullitam la mu am bu sañoon loola yokk waaye bu fekkee ne jullit bi am na dara mbokkum jullit yéenewu ko loolu day xajamal seenu mbokk giñ bokk ñoom jullit ñi day dindi sàmmante gi ñu war a sàmm seen diggante. loolu moo tax alxuraan araamal loolu. boo demee itam ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon sa mbokkum jullit da nga koy dimbale moo xam daa tooñ moo xam dañ kaa tooñ bañ ko laajee na ko sa mbokkum jullit bu tooñee buñ ko tooñee niñ koy dimbalee xam nañ ko waaye bu tooñee noo koy dimbalee mu ne bu tooñee da nga koy wax dëgg na ko yaa nekkul ci dëgg yaa tooñ. kon loolu lépp di ay mandarga yoo xam ne li tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jàngale lépp mooy bëgg jullit ñi sàmmonte ak seen mbokku jullit gi. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne jullit bu ne amel na àqam mbokkum jullitam mooy bu ko nuyoo na ko fay bu tawatee na ko seet bu faatoo na ko gunge bu ko woowee na ko wuyu bu tislee na ko ndokkeel. loolu di ay mandarga yoo xam ne yépp li tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ko mooy bëgg jullit ñi dox seenu mbokk ci seen diggante sàmm itam boole gi nga xam ne leen yàlla boole. loolu moo tax alxuraan araamal rambaaj ndax rambaaj day yàq mbokku jullit. jëw moo tax suñ borom araamal ko ndax jëw itam day yàq ak mbokk gi am ci diggante jullit ñi. kon yooyu yëpp li tax suñ borom araamal ko mooy fa aslihu bayna axawaykum jooju nga xam ne mu la waxoon rek bëgg jullit ñi seen diggante seenu mbokk ñu rafetal ko. ba tey luñ ñu te ay bi jàmbur boo gisee ñu araamal ko bañ seenu mbokk jullit xajam rek moo tax nga gis sëñ bu mag bi ñi nga xam ne ñoom la àndaloon yar leen àggale leen defar leen nga gis niñ yéeneente woon aw yiw niñ bokkonte woon ni ñu nawlante woon. waaye ñi nga xamee ne noonu lañ doon kenn ku ne di waxtaane sa baaxuk sa morom kenn ku ne di wan nit ñi njëriñ ñu nekk ci yow tax na ba Maam Mor Jaara keroog bi mu nelawee ñëpp jël seen xalima di wax tabe gum tabe woon di wax xam-xam boo xam ne bàyyil nañu ko fi di wax xettali goo xam ne nekkoon na ko ab xettali waa kon ci jamono yooyu xol bu set boobu ñu amee woon ba dara luñ lënt amut suñ diggante loolu moo leen ko juraloon. looloo tax sàmm mbokku jullit moo tax daganut ci benn jullit muy gàddaay mbokkum jullitam di ko romb di ko bañ a nuyu wala mu xew la wax ko bañ caa dem wala mu faatu te doonoon dëkkandoom wala mbokkam
amul ngànt demut gunge ji ko yooyu yëpp di yoo xam ne day yàq mbokk jullit gi moo tax lislaam da ci dellu siwaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ci jàngale ba tey looloo tax alquran di araamal nit ki di reetaan moroomu nitam yaa ayyuhal lazina amanu laa yasxar xawmin min xawmin asaa an yakunu xayran minhum ba fan ko daanalee wax ne yéen jullit ñi bu benn nit di reetaan benn nit reetaan googu nag mooy xeebante jullit bokk na ci lee sàmm diggante ak mbokk jullitam mooy jullit bu ne naw sa mbokkum jullit te loolu mooy na nga xam ne la borom saam doon doxale mbiram moo tax mag ñépp ko nawoon ñépp ko joxoon cër ñépp ko defoon seen kilifa ndax xam nga ñu toppoon sëñ bi bëggug sëñ bi rek lañ ñuy dàkk te sëñ bi moom ñépp xamoon na ne ko war mal borom saam def nga bëggam ñépp xamoon nañ ne ku liggéeyal borom saam def nga bëggam te ñoom bëggug sëñ bi rek lañ doon dàkk sëriñ bi sax looloo taxoon mu ne soññee ci loolu moo taxoon mu ne ku ko liggéeyal da nga am ñeenti fay ndax yàlla dañ la fay yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana la fay man tamit danaa jàpp ne man nga liggéeyal ba danaa la fay te moom am na fay boppam kon looloo taxoon mag ñëpp dañ ko liggéeyal ñëpp doon ko jariñoo boo gisee sàmm ak mbokku jullit moo tax sallallahu alayhi wasallam digle defar ab diggante am na xadis boo xam da caa wax ne ala adullukum ala afdala min darajati salaami wal qiyaami wa sadaqa qaalu bala ya rasulallah qaala islaahu zaatil bayni fa inna fasaada zaatil bayni hiya alxaaliqa daan na laa aqulu innaha taxliqu shi'ra walakin taxluqu diin yonent bi dane xanaa duma leen digal loo xam ne moo gën darajey julli gën darajey taxaw gën darajey sàkk sarax gën darajey koor nee na ko axakay mu ne mooy defar diggante bu yàqu nee na defar diggante bu yàqu ci ay ñaari jullit nit ki mën na cee jële ci ay daraja loo xam ne bu doon julli bala ko caa am kenn du xam kañ lay doon bu doon woor yu bari du ko ca mën a am wala du ko ca gaaw a mën a am sàkk sarax lu mu ko doon def lu mu bari du ci gën a gaaw a mën a am daraja ju tol noonu nga dem defare diggante ñaari jullit nee na loolu mën nga cee amee loo xam ne mënu ko amee ci julli lu dul diir bu yàgg wala ci koor wala ci sàkk sarax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne waaye yàq ab diggante ci ñaari jullit loolu day wat daan ne waxuma nag kawar lay wat waaye day wat diine na nga xam ne lañ set ni lay watte kawar ba mu set wecc yàq diggante ay jullit nee noonu lay wate diine nit ki ba mu set wecc ba nit ki amatul dara ci diine dara te ak njullit ak mbaax nekkatul ci moom ndax diine mooy ak mbaax kon loolu lépp di ay yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga koy wax bëgg ñu sàmmonte sunu diggante ba waxuma la kenn ku ne sa diggante sa mbokkum julli rafet waaye ñaari julli yoo yëg na sax seen diggante am na ay lëndëm yow da nga cee war a dox ba lëndëm yooyu dañ nga gis itam loolu nga xam ne mooy màndargaam julli dëgg-dëgg ni ko sëñ bi delloo si woon mag ñu baax ñi maam borom saam nii niñ meloon ci defar ab diggante ni meloon ci boole mbooloo ak boole aw nit sëñ bu mag bi ñu nekkoon ci moom mu leen tërbiya néewaane comme ci yeewi rawatina ñu njëkk ña néewaane comme ci yeewi te boolewul ak borom saam ba nga dem ca moom ba noppi mu mel ni koo xam daal dalay tamponeel sa jaar gi nga jaar ci sëriñ bi ak la sëriñ bi def ci yow moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam looloo taxoon mu waxoon ne bunti àjjana yi bisub altine bisub alxames dañ leen di ubbi bu ko defee suñ borom daal di wax ne jaam boo xam ne daaw ko bokkaale rek na daal di dugg àjjana waaye nag ba mu des jaam boo xam ne digganteem ak mbokkum jullitam daa am lëndëm yu ca am ak yàqu-yàqu gu ca am kon yonent bi nee na altine ak alxames jone suñ borom day tijji bunti àddina yi ne jaam ñi dugg leen yàlla jéggal na leen waaye nag képp koo xam ne amoon na digganteem ak jullitam lëndëm bu ci am yàqu-yàqu bu ci am kooku moom dañ koy wax na ko faw bala nga ñu la tijji bunti àjjana da ngay dem ba sa mbokkum jullit moomee la nekkoon seen diggante jeex loolu moo taxoon sëñ bi ràbbalee mag ñi bañ doon benn seen diggante doo ci dégg benn lëndëm
doo ci dégg lenn lu ci wër te nekk lu dul ak xaritoo ak rafetal ak nawlonte. moo tax nga gis mag ñi borom saam ñoom ñëpp doon ko tudde seen doom ñii jël ci njabootam wala ñu jox ko seen njaboot. loolu moo indi jaxasoo googu nga xam ne moom la sëriñ bi doon delloo si waat te lislaam fekkoon fii daanaka ñaar nit ñoo gis rek buñ dëkkee ñaari fan ñett seen diggante yàqu. loolu nag lislaam dafa ñëw ngir réparer yàqu-yàqu boobu nga xam daa amoon ci jamono sallallahu alayhi wasallam delloo si waat ko. waaye gi nga sëñ bi itam suñu réew mi jamono yi muy ñëw xam ngeen ne lu mel noonu yomboon na fi lool ñii di jaayante doole xëccoo ay digi tool jaayante xam-xam jaayante lu ne. waaye gis nga sëñ bi mu ñëwee dëgg-dëgg njulit googu la doon la si waat ba kum defar foo mën a dem ña fa nekk ñëpp lu nekk ci seen diggante ci yàqu-yàqu da nga ko defaraat. foo toll itam sa diggante boole ay nit lay doon ak di yaatal. gis nga borom saam lim defar ci mbooloo lim boole ci aw nit daana dend ak ab dëkk sax waa dëkk boobee di rocciku di ñëw sañ di dëkk seeg moom ba dëkk ba day mujj day jeex. te loolu lépp rek boole gu mën a boole ak njariñ loo xam ne amaloon na ko jëriñ jullit ñi moo ko waraloon. loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tere ñaaw njort ngir bëgg jullit ñi seen diggante jag nam war a jege. tomb ñeenteel bi mooy gàllankoor yi nga xam ne mën naa génne jullit bi ci ak njullit. loolu nag la ca jiitu mooy noone lislaam yi muy yahuud yi ak nasraan yi. ñoom moom seen noon bi gën a rëy mooy lislaam ndax ñaari kuréel yooyu yonent bi dañu fee fekk sallallahu alayhi wa sallam ñu jàpp ne ñoom moom adduna bi ñoom lañu war a gëm. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw woote loo xam ne ëmm na lañ yoroon ba mottali ko léegi nag ñu opposé ko ne kii ñun la bëgg a daaneel ndax ñun la fekk ñoo yor adduna bi ñun la nit ñi gëm moom indi na leneen loo xam ne nii bokkut ak liñ yoroon ñu opposé ko. fas yéen nag képp ku bëgg a dugg ci lislaam jooju ñu lay gàllankoor. ku ci dugg itam luñ mën ci xeex la danañ ko def waaye gis nga ña ca duggoon ci njëlbeen ci lislaam lañ daj ak nañ sonne. gis nga Ammar ibnu Yaasir ak waa këram yooyu lañ daj Bilaal ibnu Rabaax ba koo ci tudd rek ca saxaaba yi gis nga lañ daj ci seen jullit googu ngir gàllankoor bu ñu leen doon gàllankoor. ak ñi nga xam ne itam ay musrikoona lañ nga xam ne moo ëppoon màkk nga xam ne ñoom gëmuñ benn diina tënkuñ ci dara ay jaahiliya lañ woon. ñooñu nag ba léegi nii dafay des lool dafay des ba léegi daanaka sax adduna bi ñoo ko xaw a dominer ndax koom-koomu adduna bi doole adduna bi ci saaxeer su ci bari def nañ seeni système ba yor ko ndax jullit ñi moom bu matoon lañ mën a wat loolu du am waaye nag jullit ñi ñoom li fi koom-koom lépp yàlla ci seen loxo la ko yàlla teg waaye nag ñeefi ne système lañ jël boo xam ne fexe nañ ba mel ni ñoo yëf adduna bi waaye nag li ñu am lépp ci jullit ñi lañ koy jële kon bokk na ci li mën a gàllankoor ci ak jullit rek roy tubaab yi jàpp na liñ yor dara la wala nga jàpp na liñ yor daa féetu kaw lislaam wala adduna lislaam mënu koo jagal faaw nga jàng tubaab wala faaw nga dund ak tubaab wala faaw nga roy leen jàpp na lislaam moom lim yor allaaxiraa ko tax a jóg wala mbirum biir la moo xam ne biir kër la yem faaw mbedd mi moom tubaab gi mënu cee ñàkk nangam yu mel noonu day manquil ab jullit day gàllankoor ab jullit. sëñ bu mag bi nag lu mel noonu la delloo si waatoon moo tax nga gis bu ñëwee lu aju ci sol moo xam ne daa dellu ci ab tubaab mu di ko bañ lu aju ci waxin woo xam daa dellu ci ak tubaab mu di ko bañ lu aju ci ak jëflante goo xam ne daa dellu ci aaday tubaab sëriñ bi di ko bañ ndax xam na ne ñoom seen jëflante seen aada seen lépp lu safaanook lislaam la te moom lislaam ju wér kéng la bëgg a taxawal ab jullit bu mat sëkk bu dëkku la bëgg a tabax looloo taxoon sëriñ bi contrecarré yooyu nga xam ne moo dellu woon ci ak tubaab. kon jamono jii buñ ku ci bëgg am ak njullit faaw nga wattandiku roy ab tubaab wala aaday tubaab wala lépp loo xam ne daa dellu ci ñoom te nag dellu si ci ndax tubaab yi ni ñu amee ay aada lislaam leen ko gën le fuuf aada yi lislaam moo gën. gis nga sëñ bu mag bu ñëwee daa fexe ba delloo solum lislaam moo tax nga gis ñaan solum murit waxinu murit toogaayu murit loolu lépp di loo xam ne nii daa delloo si waat dëgg-dëgg ne ab jullit waroon a mel ndax tubaab yi dañoo fexe ñoom tam ba indi seen i toogaay
indi seen solin indi seen i waxin seen i xew ñu am nañ koy doxalee gis nga sëriñ bi itam loolu lépp dafa ñëw delloo si waat dëgg-dëgg ak njullit ba jullit daa war a am nu mu doxale aw xewam ba léegi lislaame day morita waaye xew yi nii muy mel di tubaabe ay ngénte ki céet yàq ga tubaab yi yàq gi nga xam ne moom tubaab yi indi yëpp ñu jël ko balance la ko suñ biir xew yi ñun jullit ñi loolu lu ko gën a mën a gàllankoor ab jullit wala mu manquil ak njullitam amut yooyu yëpp nag ku mel ni maam borom saam yi bu ñu ko dee fàttaliku nga xam ne jëmmam rek day jëmmal dëgg-dëgg ak njullit jëmmam day jëmmal dëgg-dëgg ak murit gi nga xam ne moom la sëriñ bi doon xàlloon yoon yi nga xam ne ci lay jaar la jullit bi ba mu doon dëgg-dëgg jullit ndax tarixa mooy aw yoon rek yoon fu mu jëm murit bi yoon wi ñu ko teg mooy yoon wi muy jaar ba doon dëgg-dëgg jullit loolu mooy yoon wi boo demee Tidiane ba Cheikh Ahmad Tidiane yi la yonent bi orienté wax wan ko yoon wu muy jaar ñu ànd ak moom mu teg leen bañ doon ay dëgg-dëgg jullit sëñ bu mag bi yonent bi moom itam xàllal ko yoonu boppam wu mag wu yaatu wu rëy woo xam ne da ci dugal mbooloo teg leen ci yoon woo bañ àgg ci dëgg-dëgg doon ab jullit dëgg moo tax nga gis sax sëñ bi daan comparé magi murid yi ak saxaaba yi wan leen ne yoon wi ngeen jaar fan jëmoon rek ngeen jëm kon yooyu yëpp du mat a bàyyi xel ci bu ñuy fàttali ku mel ni maam borom Saam yi te alxuraan nag waxoon nañu ne nasaraan yi li leen gën a ñor mooy ngeen bàyyi seen diine ji ba mel ni ñoom wadda kasiirun min ahlil kitaabi law yarudduunakum min baadi imaanikum kuffaara te loolu la ko waral mooy xasadam min indi anfusihim min baadi ma tabayyana lahumul xaq nee na it yaa ayyuha allazina amanu in tutii'u fariqan min allazina utul kitaaba yarudduukum baada imaanikum kaafiriin yéen jullit ñi bis bu ngeen toppee kuréel yi ñii dañu mujj rek ginnaaw seen ngëm gii ñu def leen ay yéefar kon loolu di li nga xam ne moom lañ war a bàyyi xel ci topp nasaraan yi xam nga jamono bii ñu toll nii adduna bi mi ngi ci crise boo xam ne américains yi ak israéliens yi kompaloo nañ song jullit ñi xool réew mi nga xam ne ñoo gën a dund ak njullit royuñ ci tubaab dara fexe ba seen lépp ñu delloosi ko ci lislaam ñu xam ne lii bu jàllee yeneen jullit yi mën leen cee roy ba tax ñu song leen yeneen réew yi nga xam ne ñooy réew jullit yi dem la leen alxuraan tere woon te mooy ñii bu ngeen leen toppee duñ d'accord ak yéen lu dul dañ leen a génn ci ak jullit ñu dem coalition ak ñoom gis nga loola it jafe-jafe yi nga xam ne moom la jur loolu lépp di loo xam ne kon jullit ñi war ñoo bàyyi xel ci seen jullit googu bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne nag ñoom dañ ko samp ngir xeexe ko ak njullit dëgg-dëgg mooy lu mel ni yombal lu bon lu mel ni naan yi nga xam ne jullit dañ koy tere ab jullit sàngara yu araam yi nga xam ne dañ koy tere ab jullit gis nga ñoom dañuy fexe ba yombal ko nga xam ne loo am rek man koo am loolu lañ ci jublu yëpp rek mooy yàq pas-pas jullit ñi ak yàq seeni melokaanu jullit dëgg moo tax néewaanu lu ñu liggéey te raxuñ ci yoo xam ne ndax suñ borom lim araamal lépp day rey ab xol li ma doon wax léegi ne daa bokk ci màndargam jullit xol buy dund xol day dund day dee xol buy dund nag la koy màndargaal mooy yëg yàlla googu wax naa la léegi moo juraloon maam borom sax mu mën a julli ci génn guddi téeméeri rakka waaye am na koo xam ne tey boo ko bëggaloon julloo ñaar rakka rek da ngay mel ni ko bëgg a tukkal addunaam ndax xol buy dund ba moo fa nekkut xol buy dund boobu nag li koy waral mooy lekkul li nga xam ne moom lislaam daganal ko ko lekk sol li lislaam daganal ko ko soloo wax ni lislaam daganal ko koy waxe waaye fi ne yi tubaab yi liggéey nga xam dañ ci bari dañ ciy rax affaire mbaam xuux nga xam ne dafa araam wala seen sol mi nga xam dañ koy sol loolu day rey ab xol boo gisee nag jamono ji booy waaraate duñ ko déglu boo waxee caaxaan millions yi nit gaaw déglu ko xol yu dund yooyu rek moo xol bu dee ak xol bu dund rek moo ko waral tubaab bi nag foofu lay liggéeyee maanaam melokaanam yooyu ak seen aada yooyu day rey ab xol day mujj yow boo déggee yàlla nee na dalay seene boo déggoon ak kundum fi ne boo fi newoon kundum fii balaa mat 30 minutes dana feesin woo xam ne fi ne yooyu ñu woote Ndakaaru suba boo demoon béyee jeex na mooy fome ñu fay woote
yéen gone yi xam ngeen ko suba am na lu fay xew boo demoon bi 50 000 manqué na bu yàgg waaye gis nga jumaay Sëñ Tuubaa ji ñuy woote bala dégg ñoo joxe nañ ci nangam bala nga koo dégg te kenn xamut kañ lañ yor lépp attan nañ ko financé ci am caaxaan waaye dëgg wooteel yàlla moom boo ko defee day mel ne dañuy tàngam loolu li ko waral mooy xol bu dee ay caaxaan lay moo koy jaral waaye ak dëgg du ko jaral tubaab bi nag foofu la ñuy liggéeyee ci yàq ak njullit mooy fexe ba ngay jëfandikoo loo xam day rey xol fexe ba ngay dund solo noo xam ne day lëndëmal xol moo tax sëriñ Saalihu Mbàkke sunu sëriñ bu tedd bi daan wax ne day leen solum sëñ Tuubaa mi ndax day dàq saytaane solum Tuubaa mi nag day ñoddi saytaane ba saytaane ñëw solu nit ki dindi ci moom pas-pas dindi ci moom ak taalibe dindi ci moom ay teggin moo tax gis nga gone réew mi ñu ci ëpp léegi niñ mel ci ak ñàkk teggin niñ mel ci yàqu niñ mel ci xol bu dee boobu nga xam ne tey koo ci bëggoon a yedd wala nga di ko waar mu wicc la loxo sànni la loxo koo ci orienté ci caaxaan nag mu def la waaye def la xarit loolu lépp di ay gàllankoor yoo xam ne ku mel ni bisub maam borom saam nga xam ne moom jullit dëgg-dëgg la doon tabax moom la ko sëñ bi àndoon ak moom defar ko ci mu def ci mbooloo mu dul jeex ba semaine yii yëpp kuy déglu ay jaar-jaaram da nga ci sa xol dana dundaat sa cawarte dana yokkaat sa gëm dana dolli ko waat kon yooyu yëpp di ay gàllankoor yoo xam ne jullit bi mat naa mu di ko bàyyi xel fi ñu jeexale nag mooy jullit nag bu fekkee doon na jullit dëgg-dëgg lan moo ko ciy xaar jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne amul perte léppam xéewal la jullit dëgg-dëgg kooku ñu doon waxtaan melokaan yooyu ku ko amee sa lépp xéewal la moo tax nga gis ku mel ne maam borom saam mbiram amut saaret amut luñ naan lii dañ koy jël lii dañ koy teg ne borom saam léppam njariñ la loolu nag li ko waral mooy dëgg-dëgg jullit gim doon te jaare ko ci yoonu murit ba doon dëgg-dëgg jullit ndax naa la yoonu murit yoon la wu ñu jaar pour doon dëgg-dëgg jullit ndax aw yoon moom jaarukaay la waaye fa nga jëm nag mooy jëmmi yàlla ja te mooy nangul ko nanga ko war a nangule te loolu waxoon naa la ak jullit mooy nangul yàlla nanga ko war a nangule moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ab jullit léppam xéewal la jullit tawatam sax xéewal la ci moom ak jaaxleem xéewal la coonaam xéewal la njàqareem xéewal la nee na dégg ko jam sax xéewal la ci moom moo tax mu ne ab jullit lu ko dal ak lu mu dund rek xéewal la ko suñ borom di soppi ci moom ay ñaawteef la ko suñ borom di faral ay daraj la ko suñ borom di yëkkatil moo tax a ma waxoon léegi ulaayka humul mu'minuuna haqqan lahum darajaatun 'inda rabbihim jullit ñu dëgg-dëgg moom ay darajaa ngi leen di xaar ci seen borom yoo xam ne amut fu muy yem moo tax alxuraan waxoon ne falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanuu ya'maluun ki nga xam ne mooy jullit dëgg-dëgg day li ko suñ borom dencal ci xol bu luy saral xolam ëllëg ngir de ko fayee lim doon jëf nee na kenn mënu koo natt kenn mënu koo jàpp moo tax nee na bu ëllëgee suñ borom day wax jullit dëgg-dëgg ñi yaa ibaadi suñ borom day ku ne xam ne na ñëpp ay jaamam lañ yéefar yéeg ñi naafiq yee ci yam waaye ñim nangul seenu njaam nag mooy ni ko nangul ak jullit te mooy nangul ne moo leen yilif ndax jullit ak yéefar ka leen wute la mooy ñu nangu ne yàlla leen yilif fu mu leen yemloo ñu yem fa fu mu leen bàyyiloo ñu bàyyi ña ca des nag moom nangu ñu ne yàlla leen yilif moo tax alxuraan ne wa anna al kaafiriina laa mawlaa lahum jullit ñi nag moom suñ borom mooy seen kilifa ñaa nag moom amuñu nangu luñ suñ borom seen kilifa waaye teewul yàlla seen kilifa moo tax bu ëllëgee day wax ne yaa ibaadi yéen ñi ma nangu loon laa xawfun aleykum wala antum taxsanuun amu leen lu ngeen ragal amu leen lu ngeen di jàq ñu ne ko ñooñu nu ñuy mel ba ku ci bëgg a bokk mu ne leen allazina amanu wa kaanu muslimin mooy ñi nga xam ne ñu gëmoon ba noppi nangul yàlla te rafetal nañ ko doon jaamoo lam leen di wax mooy udxulul jannata antum wa aswaajukum tuhbaruun dem leen dugg àjjana yéen ak seen waa kër yépp ngir ñu faye leen ko ñu bégale leen ko kon loolu mooy li nga xam ne suñ borom mi ngi koy xaare ab jullit gis nga ko it wa'adallaahul mu'miniina wal mu'minaat jannaatin tajri min tahtiha al anhaar suñ borom nee na mi ngi dig di xaare ñi nga xam ne ñoo ko gëm tey góor ak jigéen ñu ngi leen di xaare àjjana yoo xam ne ay dex day daw ci suufam ak dëkkuwaay yu teey ak ngërëmul yàlla nag te ngërëmul yàlla nee na sax moo gën a màgg loolu mu ne zalika huwal fawzul azim
loolu mooy texe gi nga xam ne moo gën a màgg ci texe yi. kon jullit gi wax nañ dëgg-dëgg nan lay mel ak melokaan yi ci aju ak nan la koy garder ak njullit lu ñuy téele lu ñuy sàmm la ak taalibe fi ne dañ koy sàmm ni nga xamee ne sa yére yi da nga koy sàmm bu taasee nga fóot bu tilimee nga fóot bu xotti koo nga ñaw ak njullit noonu lañ koy sàmme lu ci taas da ngay xam la ca bokk ak la ca bokkul lu la ci dugg lu ci bokkul nga fexe ba génne lu ci taas nga fexe ba setal ko ba mu set wecc lu ci xotti ko nga fexe ba ñaw te loolu mooy liñ doon tërale léegi sëriñ bi itam loolu rek la andi kon li ñu booleeg sëriñ bi muy ak taalibe dañ koy sàmm dañ koy téye dañ koy raxas di ko yeesal di ko dund loolu nag la ci mën a gën a dimbale bokk na ci bis yu mel nii bu dikkee ñu fàttali ko waat kilifa googa comme bisu maam borom Saam bii bu dikkee ñu fexe ba kenn ku ne xam ay jaar-jaaram xam digganteem ak sëñ bi xam fi nga xam ne fi la ko yàlla àggale woon ci daraja loola it di caa jëf la ko may ci jëf ju rafet la ko may ci nangoo jaamu yàlla la ko may ci rafet ab xol ak rafetal ak maandu loolee ñu di ko jéem a roy suñ kem kàttan noonu mooy melokaan yi nga xam ne moom lañ mën a raxas suñu njullit moom lañ mën a sàmme suñu taalibe kon loolu ñu ngi leen ci soññ di ci soññ suñ bopp di ñaan yàlla yàgg ñoo fekkaloo bis bi te saa bu ñëwee fekk ñu ci ak yokku sëriñ Saalix li nga ci yéene ci ndigalu sa kilifa gii lépp suñ borom may la nga defe ko ñu kawe sa njort dem bam bokk ci bis yi gën a rëy ci dëkk bi gën a rëy ci yoon wi te loolu yomb na yàlla te pas-pas rek moo koy maye te yoon wii nga jaar ñu ngi la ciy soññ di la ci gën a ñaax di ko rafetlu ndax sëriñ Seex mii léppam sëriñ Saalix la sëriñ Seex moom waa Mbàkke gi mu bokk sax xamu fa lu bari sëriñ Saalix rek la xam sëriñ Saalix doomoo ko sëtoo ko taalibewoo ko te leen lu ci nekk mu jëflante kook moom ba wet googu boo ko ci xoolee naan suñ Seex doom dong la ko sëñ bi def wala sët dong la ko sëñ bi def bu dee wàllu taalibe nga ne taalibe dong la ko sëñ bi def loolee nag yow ci loolu nga sosu kon mënoo mel neneen lu ñu mën a jaaxal yàlla na la yàlla lafal cat te sàmm la bu baax xam ne yaag si rakk yii yoon woowu ngeen jaar rek la suñ Seex kenn du ko gis fenn kenn du ko dégg ci dara loolu ci sëriñ Saalix nag léppam yàlla te sëriñ Saalix boo gisee mu fonkoon ko mam moo jaarale sëriñ Saalix bëgg fonk ndax daa xam fa ko sëñ bi tegoon gis nga waa Mbàkke yii waa kër maam moo daal leen waxoon ne leen yéen di liggéey li may liggéey loo boo gisee ñaara dama leen ci faral di dugal xanaa ba mi sañ ci xel ko leen waxoon ngeen dem léebul ma ko ndax sëñ Mor Jaara xam naa ne lu mu njëkk dana barkeel waaye dana daa wormaal sëriñ Mor Jaara ba daanaka sax liggéey loo ak njabootam sax xawu koo ñeme ngir worma gum ko jox ak fu mu ko teg loo taxoon ñoom ñi bokk ci moom nekkoon ci moom mu teg leen fa mu leen tegoon di leen xoole jëmm jooju ndax sëriñ Saliou moom lépp Sëriñ Tuubaa la ciy xool moo tax saa bëtam tegee ci ñoom rek day mel ni bëtub Sëriñ Tuubaa bu tegee ci jëmmi sëriñ maam borom Saam kon loola nag yéen ngeen sosoo ci yoon wii ngeen tege ñu jàng li ngeen war a jàng nekk ci li ngeen war a nekk loolu rek mooy yoon wi bu leen gestu dara bu leen yoroy dara am ngeen roykaay bu mat sëkk am ngeen jaar-jaar yu mat sëkk nekk leen ci loola rek la ca des nag moom sëriñ Saliou mi ngi leen jébbal baatinam leeram barkeem faggutee fa matala na lépp li seen kanam lépp barkeem ak faggutee fa matala na ko kon bu leen jiggaani dara bu leen wuti dara lii ngeen nekk rek sax leen ci ba faw te waxtu wu nekk ngeen gën a yeesal seen laxasaay gën a wut ngërëmam gën koo warmaal gën koo roy ci nii mu mel loolu mooy tax bu ëllëgee kenn du leen ëppale ab cër ñu leen di ñaanal nag cër yii bu leen ci kenn ëppale aw fan bu leen ko génn yàlla ngeen bokk ci ñu gën a gudd fan gën a wér gën a bari ay xéewal gën a jub gën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci yàqaleel ko yoonam wi ak yàqale diine l'islam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu